Liiroo ngoog. Liiroo ngoog. affaire bi Guédiawaye la. bañ nangu. nan ñu nangul yàlla la. yàlla la. liiru temps yi lu dugg Guédiawaye. ma ne weer wi. temps yi lu xew Guédiawaye. jàmm ak salaam rek. temps yi Guédiawaye neex na. macha allah weer wi sama weera. waxoon nga ko de. ma ne weer wi sama weera waxoon naa ko léegi. wax nga ma ko léegi macha allah gis nga xale yi. waaw nee ku liggéey fayeku. affaire kenn moomu ko. liggéey rek la. liggéey rek la affaire kenn moom pour ñu liggéey. waaw ci kaw ci kanam. waaw félicitation. ndeysaan kontaan nañu xol yëpp a sedd. ndeysaan tey Samba Laobé ñëw na daan. Cheikh Toubé ñëw daan. Guédiawaye ci kaw ci kanam. waaye Guédiawaye neex waaye Guédiawaye ci fa la ampleur ba nekk rek. ah waaw fa la ampleur ba nekk rek. pour waa bi ne. ah parcelle waaye ampleur ba ngi mi ngi nii. kuy baawu empereur. maa ngi nii. kuy bàyyi empereur. maa ngi nii. kuy nijaay empereur. maa ngi nii. kuy taxawu empereur. maa ngi nii. ku empereur yi tax muy xeex. maa ngi nii. kuy Guédiawaye tax muy xuloo. maa ngi nii. ku Guédiawaye tax muy xuloo. maa ngi nii. kuy borom Guédiawaye. maa ngi nii. kuy monument Guédiawaye. maa ngi nii. kuy Padiane. maa ngi nii. yaay Padiane. Babacar Guédiawaye ci kaw ci kanam Guédiawaye la am. waa li neex na mbokk yi. nañ dem jël ko daggal li ñu dem. Merci ba jamono dafa dégg. Mbaye Gouye Gui ngoog Mbaye Gouye Gui ngoog moo waroon bëre grand combat bi Moussa Ndoye dafa gaañu Mbaye Gouye Gui ngoog ndeysaan attention Mbaye Gouye Gui ngoog waaw waaw Mbaye Gouye Gui ngoog moo waroon bëre grand combat bi ci diggante
ak Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui dafa Moussa Ndoye dafa blessé cey lamb Moussa Ndoye dafa blessé am lay wax sama boy la ñoo ko yar jàngal ko bëre dugal ko ci lamb sant yàlla rek waaw dinañ waxtaan bu lamb jàllee xam nga rek mënagunoo wax danoo am ay kilifa waaw ñu ne ñu amul wax dëgg la bu jàllee bu ñu waree wax dinañ woo ñëpp waaw wax ak ñoom inshallah ngeen wax ak ñoom waaw mais tey yaakaar naa li am neexu la malgré tout ak situation bi ni mu demee dëgg la non kenn yéenew ko ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal wér mais lu mën a am moom heure bu mu ñëw day daanu rek na préparé combat financièrement dem ci musique dugg fu nekk ba heure bi combat bi annulé est-ce que neex na ci xol bilaay garaawul sant yàlla rek xëy na loolu la yàlla tut quoi instant yi bawal dafa mel ni neexagum na nag ci kattanu yàlla bu ñu bëre woon tey sax lay gën a neex inshallah lu leen naqari woon dañ koy faj ani Tafa mu ngi fi mu ngi ci jàmm waaw ana bawal bool yi mbaa yéen a waxtaan jaajëf